bismillah kon mbokk yi ñu fàttali na rek ñi ngi dellu siwaat ak yéen suñu jotaayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala xam ngeen ne ba tey rek ñu ngi ci suratul an'am toll ci suñu numéro 25 muy ñaar fukkeel bi ak juróom toll itam ci suñu aaya 137 toll fi nga xam ne fi la suñu boroom subhaanahu wa taala tàmbalee nag di wane yenn ci yi nga xam ne ñoom yéefar yi dañ ko daan araamal ci seen bopp te yàlla araamalu ko ak ya nga xam ne yàlla da koy araamal ba noppi te du tax ñu nangu koo bàyyi moom laa doon wax naan lim doon wax naan fakuloo mimma zukira smullahi alayhi lañ tudd tur yàlla man ngeen koo lekk ak wax gi mu doon wax ne wala taakulu mimma lam yazkuru smallah bu leen lekkati loo xam ne tudduñ ci tur yàlla ak ya ci aju yenn ci aayaat yi laa doon wax ne buñ ci eggee dana gën a leer ci yow li tax mu doon wax loolu ndax ñoom kat waqaalu haadihi an'aamun wa xarsun xijrun te laa yat'amuha illa man nashaau bi zaxmihim wa an'aamun xurimat zuhuruha wa an'aamun laa yazkuruuna smallahi alayha iftiraan alayhi waaye sa yajzihim bima kaanu yaftaroon wax na dëgg mu ne waqaalu dañuy wax naan haasihi lii nii an'aamun ay jur la yoo xam ne wa xarsun ak mbay moo xam ne nekk na ci xijrun ak yiir dañ daan am yu ñuy classé nañ xam ne jur gii ak lenn ci mbay mii bu ko loxo laal loolu dañ koy tere day am nuñ koy sañe ak nun ko dul sañe xijrun waaw nga xam ne laa yat'amuha du ca sañ a jëfandiku ñam la woo xam ne du ko sañ a lekk illa man nasaaw lu dul ku ñu soob bi zahmihim ci seeni wax te waxoon nañ la zahama moom buñ ko utiliser rek mooy loo xam ne dañ ko wax te nekkut moo tax ne bi zahmihim ci seeni waxay ne ñoom daal lii moom kenn waru cee lekk ku dul koo xam ne dañoo xool ba gis ne ku ko war a jëfandikoo la lii nag xañ na ku ne mën na caa jëfandikoo waaye daal daanañ tànn ci jur gi ak ci mbay mi loo xam ne dañ ko yiir ne lii lu ñu faggar la kenn du ko laal te amoo ci ndigal waaw laa yat'amuha ñam la woo xam ne du ko jëfandikoo illa man nasaaw lu dul ku ñu soob bi zaamihim ci seeni wax mu am itam wa an'aamun ak jur goo xam ne xorimat dañoo araamal zuhuruha seeni gannaaw amoon tam ci jur gi ñoo xam ne dañ leen di berne jur gi seen gannaaw kenn du leen war maanaam kenn du ci yéeg mën naa nekku nag wala giléem wala dara waaye danaan kenn du ko war seen gannaaw dañ ko araamal xorimat zuhuruha bu dëpp tam mu amaat wa an'aamun ak jur goo xam ne dañ naan laa yazkuruna smallahi alayha jur goo xam ne buñ koy rey kenn du ci tudd turu yàlla laa yazkuruna duñu tudd ismallahi turu yàlla alayha ca moom am luñ beraat ci jur gi loo xam ne buñ koy rendi noonu rek lañ koy rendi waaye kenn du ci tudd turu yàlla te lii lépp ne dañ ko doon def iftiraan ngir duur maanaam ngir fenal yàlla iftiraan ngir duur alayhi ci moom daane waaye sa yajzihim xalsat nañu leen a fay bi ma ci lépp loo xam ne kaanoon nekkoon nañ yaftaroona di ko duural yàlla te yii yëpp rab yi nekk ci seen ginnaaw ak jinne chiyaat yi nekk ci seen ginnaaw ñoo leen di orienté ci yii yëpp waaw loolu daanaka boo koy xool ñun ñii kat am na yu ñu laal fi ne ñun ñii ci nit ñi fi ne da ngay gis am na ay sant yoo xam ne dañ boo ko sante rab sàngam sa yoon newu ci waaw defe naa ne ñi sant siise xuma bar la xuma dañ naan duñ ko laal man ñi sant mbay sax dégg naa ñu leen waxal mbëtt ak yooyu waaye xam nga yooyu ay rab yoo xam ne ñun suñ yoon nekkut ci ñoom ñu bëgg a jékki-jékki naan la ko sant kañ la fi bañ naan ko sant nangam du laal nangam wala du rendi nangam yooyu ay rab lañu rek li mu wax ci côté mbay mi tam am na ñoo xam ne am na ñam yoo xam ne bu mbay mi ñoree bala nga cee sañ a lekk daa am looy def door cee sañ a lekk te yow yaa ko moom bay ko mu ñor ñu ne sañagoo cee lekk lu dul da nga am loo def waaw am na ñoo xam ne egg nañ ci sax buñ doon lekk bala ñoo lekk dañuy njëkk a tibb tuuti tuuru ci suuf door a tàmbalee lekk daane loolu jox naa ko rab yi wuuteeg loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax yonent bi da leen waxoon ne aw ñam bu tuuroo sax na nga ko for daane bu taqee sax fomp ko te nga jëfandikoo ko daane bu ko bàyyee ci suuf di ko bàyyee rab yi waaw bu ko bàyyee rab yi
yow nga ne nag yow bala ngaa lekk sax jox rab yi far yow xoolal loolu am ñu xam ne naan sax buñ ko dañ jéem a tey lu tuur tuuti door a naan nga xam ne dugal nañu ñu nit ci yëfi dof yoo xam ne daanaka mooy yii ñu nekkoon rek waaw fi ne yi may wax am na ñu ma ko gën a xam am na ñoo xam ne fi ne xeeti yi aada yi indi rab yeeg njabarkat yi xam nañ ci yu bari yoo xam ne nit ñi dañ naan waroo def nangam ak waroo nangam yu bari yoo xam ne dara du ci diine waaw dem nañ ba ci weer yi sax dañ naan weer sàngam waa ñi sant nangam duñ ci jël soo naag duñ ci joxe sax nu weer sàngam duñ ko laal ak kenn xamut suñ borom jàlle di leeral ne daanañ wax waqaaloo dañ naan wax itam naan maa fi butuni hadihi al an'am lii nga xam ne moo nekk ci biiru lenn ci jur yi xaalisatun li zukurina lu ñu sellal la ngir suñuy góor kase nga xam ne jigéen ñi duñ ci lekk waaw moo tax mu ne wa muharramun doon lu ñu araamal ala azwaajina ci suñuy soxna xoolal loolu daanañ wax ne jur sàngam ak jur sàngam moom liñ ëmb ci seen biir bu juddoo ñun góor ñee képp ko sañ a jëfandikoo waaye jigéen sañu koo lekk waaw maa fi butooni hadihi al an'am xaalisatun li zukurina waaw lu ñu sellal la ngir suñuy góor rek wa muharramun doon lu ñu araamal ala azwaajina ci suñuy soxna waaye yëkkun bu nekkee nag maytatan di médd fahum kon ñoom fii ca loola surakaawun way bokkaale lañ ko ak ñun la jur ga ëmb bañ ne bu juddoo góor ñi képp ca sañ a lekk jigéen sañu caa lekk su yàlla dogalee mu juddu daal di andi ñàkk andi bakkan su juddoo daal di dee andiwul bakkan nag ñu door ne ginnaaw andiwul bakkan nag léegi jigéen ñi sañ nañ cee lekk niñ ci sañee lekk ñun góor ñi xoolal gii ndof ndax ñoom booba dañuy lekk médd maanaam xar mi bu juróon doom ji juddu te andiwul bakkan yi du tee danañ ko lekk waaye ñoom dañ naan yii daal buñ amee doom buñ juddoo ñun góor ñi képp ko sañ a lekk suñuy jigéen sañuñ caa lekk bu juddoo nag andiwaalul bakkan xanaa médd nag subaa nag jigéen ñi door koo sañ a bokk ak ñun loolu mooy wa in yakun maytatan fahum fihi shurakaa'un wa in yakun nem nekk na maytatan di médd na nga xam ne andiwul bakkan kon fahum fihi shurakaa'un kon ñun dañ koy xala bokk ak jigéen ñi waaw fahum comme loolu nga xam ne moom léegi moom dafa ñëw te andiwul bakkan ak bokkaale mën na cee nekk suñ diggante ak jigéen ñi loolu mooy fahum fihi shurakaa'un yàlla ne sa yajzihim xalsat nañu leen a fay wasfahum seenu melal ñoom noonu ñu melale yàlla ak niñ toppee ci leen neex topp seen bakkan loolu sun borom dana leen ko fay innahu wér na ne moom yàlla xakimun ko xereñ la te it alimun ko xam la li muy def sun borom jàll di wane ni perte gi ñu perte daan ne qad xasira allazina qatalu awlaadahum safahan bi xayri ilmin qad xasira perte na te xam nga ne qad bu duggee ci fi'lul maadi li muy jariñ mooy dëgëral wax ji ak confirmer waaw qad xasira perte na ci lu wér allazina ñi nga xam ne qataloo rey nañ awlaaduhum seeni doom safahan ci desee di bi xayri ilmin ci lu dul benn xam-xam waaw ñi nga xam ne dañoo dem di rey seeni doom njabarkat yeeg rab bi di leen reyloo seeni doom ñu koy rey wala ñuy rey seeni doom ngir ragal ñàkk ci lu dul benn xam-xam bu bàyyi ko ci sun borom wa xaramu ñuy araamal maa la nga xam ne razaqahumullahu yàlla wërsëgal na leen ko ñu koy araamal iftiraan ala Allah ci duural yàlla ci duural yàlla ci lañuy araamale loolu daane lii ak lii dafa araam kenn waru ko lekk te fekk loola yàlla araamalu ko ñooñu de xad dalloo sànku nañ wa maa kaanu nekkuñu muhtadina daway gindiku suñ boroom subhaanahu wa taala jàllaat di ñu wanaat di ñu joxañ nam doon def ca ba muy jàngale asamaan yeeg biddiw yeeg yooyu ngir ñu settantal ci di ñu wanaat fii itam loo xam ne moom moo ko amal jox ko doomu aadama ngir mu jëriñoo ko daane wa huwa allazi anshaa jannatin maarushatin wa gayra maarushat wa naxla wa zarha muxtalifan ukuluhu wa zaytuna wa rumaana mutashabihan wa gayra mutashabihin kulu min thamarihi isa asmara wa aatu xaquhu yowma xisaadihi waaw lam ci teg rek mooy wala tusrifu ndax innahu laa yuhibbul musrifin waxu moom yàlla allazi mooy ki nga xam ne ansha moo sos jannaatin ay tool kon mooy moo saxal gàncax yi ci kaw suuf maarushatin am ci yoo xam ne maarushat la dañ koy làkk di ko sàmm di ko arrosé ngir mu màgg wa xayra maarushat ak yoo xam ne kenn du leen làkk ka sàmm dañ leen a bàyyi noonu li yàlla bind rek du dee danañu màgg danañu meññ mel ni guy yeeg sump yeeg xeet yu mel noonu yi nga xam ne dañ leen làkk di leen toppatoo
ak ya nga xam ne dañ leen a bàyyi noonu rek asamaan moo leen roose yàlla leen di màggal te kenn nikku di leen làkk topp da lay mejj rek di tàbbi yàlla neen yii ñun yàlla ñoo leen amal wan nax la daal di cité lu mel ne tàndarma wa zaraxa ak mbay ñu nekk muxtalifan muxtalifan aji wóote la ukuluha seen meññeent ukuluha seen cafka la ci jublu ci maanaa waaye moo tax ma ne ukuluha ak lekkam lekk ga daa wóote li mu jublu mooy boo leen lekkee la muy saf dafa wuute loolu mooy muxtalifan ukuluhu waaw muxtalifan ukuluhu mooy seen cafkal meññeent dafa wuute waaw da ngay jël meññeent mais même buñ bokkee saf suukar sax bu taxul ñu bokk lu ñuy saf waaw te lee yee day saf suukar yee xaw a weex lu ci nekk doomu aadama soxla ko yàlla ne yii nii man la wa zaytun ak li nga xam ne mooy zaytun muy olive dañ koy segal di jariñoo diw gi wa romaan ak grenade waaw yàlla nag léeg-léeg bu tuddee meññeent nag lu mat a bàyyi xel la ndax am na meññeent yoo xam ne doo gis mu tudd leen tudd seen tur waaye da nga gis yoo xam ne da leen tudd di leen tuddaat loolu mandargaal na ñuy wane loola njariñ a nga ca yi nga xam ne da koy tudd surtout muy cité ne moo ko amalal doomu aadama mu koy jariñoo fi ne lu mel ne maanaam zaytun olive boobu diw googu ñu bari xam nañ njariñ lu mu am ak solo su mu am ci doomu aadama roman bii mu wax ni muy gën a naat ñu bari wax nañ ay njariñam bu yàggu rek maa ngi gis ko ci wax njariñ yu baree bari waaw donte ko man meññeent la moo xam ne sax man miinuma ko xam ma sax xàmme naa ko am déet dama koy dégg nii rek comme ni ko téere yi waaye wala nga gis ko waaye sax taxul ma miin ko waaye moom it wax nañ bari ko mu bari njariñ muy roman grenade waaw mu ne nag mutashabihan wa ghayra mutashabihin am na ci yu nuroo am yoo xam ne nuroowuñ waaw nga xam ne yenn yi dañuy nuroo yenn yi itam duñu nuroo mutashabihan wa ghayra mutashabihin waaw comme suñu borom ni muy tuddee tàndarma lu bari njariñ la yii nag mu ne kuloo lekk leen min samarihi ci meññetam nga xam ne su wane gi mu wane ne moo ñu ko amalal da cee boole jox ñu ndigal ne nañ koy jëfandikoo kuloo min samarihi dañuy jëfandikoo ci meññetam isa asmara ne meññ na nee na yii seen meññent nañ koy jëfandikoo mooy ya nga xam ne xayru maarushaat la muy garab yi ne ci àll yi mel ni guy yeeg sump yeeg daqaar yeeg yooyu yëpp ci la bokk waaye yi nga xam ne tam day nekk ci toolu dër yi ñu koy sàmm ñu koy làkk di ko saytu di ko kii mel ni xeeti fruit yeeg yooyu yëpp nee na am na njariñ te jox nañu ndigal ci ñu di ko jëfandikoo waaw ci ginnaaw tuddoon na lu mel ni waaye booba taar bi la doon wane rek taaru charne bi boo ci duggee ni muy rafetee booba loolu la doon wane fii nag da koo andi ngir wane niñ war a mën a jëfandikoo meññetam ak ni mu amee njariñ ndax boo xoolee foofu unzuru la wax unzuru ila samarihi ba mu leen limee ba pare bi mu naan wa min an naxli min talaiha qinwaanun ak daaniyatun ba ne wa jannaati min a'naabin wa zaytuna wa rumaan mutashabihan wa xayra mutashabihin dane unzuru ila samarihi boobu dafa bëgg nga xool spectacle jardin bi boo ci duggee ak garab yi wuute yeeg tóotóor yi ni muy taaroo ci bët ni muy rafetee moo tax sa foofu mu ne unzuru ila samarihi xoolal rek meññeent mi bu meññee garab yi sax noonu muy mel ni muy rafete isa asmara wa yan'ihi daane inna fi dalika la ayatin li qawmin yu'minun pour boo settante la loolu da nga fa gis loo xam ne lay wóor ne taar bii nii affaire bi dajjantiwul nii rek jékki-jékki mel nii dafa am ko xam ko xàmmee ku saxale gàncax yi nii jox leen couleur yi ñu amee ak odeur yi ñu amee ak forme yi ñu amee waaw mais bu dee fii nag daf lay joxoon ci ñam wi ak sañ gee jëfandikoo ak jox gi mu jox ndigal te bu dee fii nag moom bi mu limee ba eggal daf ne kuloo waaw bi mu ne wa zaytun wa rumaana mutashabihan wa xayra mutashabihin daf ne kuloo lekk leen min samarihi fee mu ne unzuroo nag fee dañu doon wan ngir ñu settantal bind bi fii nag dañuy permettre ngir ñu jëfandikoo ak njariñ li ne kuloo min samarihi isa asmara waaw kuloo na ngeen lekk min samarihi ci meññetam isa asmara ne meññ na waaye nag waatu na ngeen joxe xaqahu àqam nag waatu xaqahu mooy nañ génnee la cay àq yàlla yow ma xisaadihi am na ñu koy kasara wax yow ma xasaadihi na ngeen ci génnee àq yàlla yow ma xisaadihi ci bisub góobam ba sa mbay bu sottee la cay àq yàlla na nga ko génnee waaw junjub asaka maanaam ci wàllu mbay fii la feeñe détails yi nag sunna moo la koy jàngal ñu lay wax ne li nga bay bu ñoree tamat juróom-benn barigo asaka daf ciy war ak ñaar fukki xeeti meññeent yi nga xam ne moom la ñuy jàngale ci tiir yi ne ca la asaka war
ñaar fukki xeeti meññeent yi nag danaa wax ne man booba loolu lañ xam rek ndax adduna moom li fi yàlla saxal lépp kenn maasiwul ci xam ko bii abu ne fenn fu ne ak ña fa nekk ak lañ xam ci xeetu meññeent yu fa nekk rek ndax booy xool ñaar fukki meññeent yi nga xam ne moom lañ lim ci téere yi ne mooy yi war a génne asaka soo ko xoolee doo ca gis gerte te gerte fii ci réew mi ñun gis nañ importance bi mu am ak ni mu laaj génne asaka ba tax na dañ ciy génne asaka loola tax sax yenn borom xam-xam yéen dañ daan sukkandiku ca loola rek jàpp ne sax kon gerte lu ñu war a génne asaka la waaye asaka moom des na ci génnee gerte fii ñun ci lañ xam ndax loolu dafa aju ci rek li ma ne la maanaam lim gi moo nekkul lu fasu ndax li sax ci kaw suuf lépp yàlla rek ko xam te julli ñi fépp la ñu ne waaw kon takk-takk boobu ñu ko takk ba lim ko ci ñaar fukki xeet loolu moo nekkul lu war a sax dëgg-dëgg ndax li sax lépp yàlla rek ko xam waaye mu ne bu ñu góobee mbay ma buñ ca noppee nañ ko génneel asaka waaw moom daal boo koy tënk daal yi nga xam ne daal xam nañ deesu ci génne asaka mooy ñam yu tooy yi maanaam xeeti yi sax ci tokkóor yi dër yi ay salaat ak suppe mais lujum yi ak fruits yi daal yi nga xam ne ay lujum la ak i fruits nga xam ne mënee su ko denc lu yàgg di ko dundee yooyu moom deesu ci joxe asaka waaye nag boo ko jaayee boo ko bayee ba mu noppi nga jaay ko njëgg mooy la nga xam ne bu ko fa amee at ci sa loxo nga war caa génne asaka waaw maanaam xeeti mbay yi nga xam ne maanaam ñam yu tooy la mel ne fruits yi ak xeeti lujum yi nga ne mënee su leen di denc lu yàgg te du yàqu yooyu soo leen bayee moom njëgg mooy la nga xam ne daa dolli ko ci sa alal ji nga moom kon bu asaka jotee tam des ci sa loxo danga ko boole ci la ngay wàññi ngir génne ci asaka bu dee yenn xeeti meññeent yi nga xam ne ci jëmmi meññeent mi la asaka war a génn nag loola lañ ne la bu matee juróom benn barigo danga ko war a asakaal bu matul juróom benn barigo nag asaka waru ci mu jàll wax nag ne wala tusrifu waaye nag bu leen yàq wala tusrifu bu leen yàq innahu wér na ne moom yàlla laa yuxibu du bëgg al musrifina way yàq ñi suñ borom bëggul ko yàq kon nag bu leen yàq am na ñu wax ne ba yàlla diglee aaya ji mbur buñ mayee bayetee ñu ciy génnee àq yàlla daam ñu daan xaabaabal di joxe la ñu bay ba daanaka duñ ca deseeti dara wala duñ ca dese sax lu am solo suñ borom wane nag ñu tëddiwul noonu nag maanaam wala tabsuthaa kullal basti fa taquuda maluuman mahduura maanaam digal nañ la nga tàllal sa lo joxe nga joxe mooy tàllal sa loxo ngir joxe waaye nag waxuñu la nga joxe ba doo dese dara nag dañ laa tere banque sa loxo ba doo joxe dara waaye digaluñ la nag tàllal sa loxo ba doo dese dara kon nag faaw nga dese dara ci sa loxo waaye nag sunna ñëw na jàngale niñ ko war a génne ak la war a des ci sa loxo wax itam ña ko moom nga xam ne ñooñ lañ ko war a jox innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masaakin wal amilina alayha alquran tudd na leen juróom-ñett ñi nga xam ne ñoom ñoo yelloo asaka sun borom subhaanahu wa taala jàll di jàngalewaat ba tey ci ñoom niñ doon jëflanteeg yenn ci bàyyima yi ci daganal ak araamal mu ne wa min al an'aami xamulatan wa farshan waaye kulu mimma razaqakumullah wala tattabiu xutuwaati sheytaan innahu lakum aduwwun mubin yàlla wax ne wa min al an'aami am na ci jur gi yoo xam ne xamula la xamulatan mooy yoo xam ne dañuy sëf mooy jur yi nga xam ne dañoo am taxawaay dañoo njool mel ni lu mel ni giléem wala nag nga xam ne dañoo am taxawaay mën a sëf mën a yenu ay nit man bu dee fas ñu mën ko takk sareet mën a yenu ay nit wala ay bagage wala nga mën a yéeg ci kawam xamoo la waaye am na it wa farshan fars mooy jur gu ndaw gi nga xam ne dañoo gàtt mel ne xar ak béy yooyu nga xam ne mënee su leen a war mënee su leen a sëf loolu lépp bokk ci li leen yàlla wërsëgal waaye yàlla lam ca daganal wax na ko te loola nee na mën ngeen ci jëfandiku te bañ a topp jéego yi seytaane daal ni kuuloo lekk leen mimma razaqakumullahu ci li nga xam ne yàlla moo leen ko wërsëgal waaye wala tattabiu bu leen topp xutuwaati seytaane jéego yi seytaane ci digal yi ñu leen di digal lu leen yàlla digalut wala ñu leen di tere lu leen yàlla terewut innahu wér na ne moom seytaane aduwun lakum maanaam lakum aduwun am noonu la lakum ñeel leen mu biinun bi aji bir waaw sun borom nee na leen bir na seytaane mooy seenum noonu waaw te jinne shiyaatin yëpp ci lënd moom lañ soqi ko kon waru leen topp waru leen a topp it ñi lënkaloo jinne shiyaatin yi di leen digal baa ñu di leen tere sun borom jàll nag di lim nag yi nga xam ne moom la daganal ci nun benn mu nekk xamoo la wala mu nekk farce mu nekk yi nga xam ne dañoo dagan ñu sañ leen a lekk te teewul ñu mën leen a sëf ak yi nga xam ne jur gu gàtt lañ
mel ne ku ko dikk ci anam ak laaj waaw daane samaaniyata azwaajin juróom-ñetti xeet la samaaniyata azwaajin juróom-ñetti xeet la min ad-da'ni isnayni wa min al-ma'si isnayni bu dee ci xar am na ñaar ndax mooy bu góor ak bu jigéen moo tax mu ne min ad-da'ni bu dee ci xar la isnayni ñaar la bu góor ak bu jigéen wa min al-ma'si bu fekkee ci béy la itam ñaar la ndax isnayni la mooy am na góor am na jigéen yéen nag yéen ñi nga xam ne yéen fay nekk naan lii dagan nag li araam ma wax leen ma ba xam man maa ko araamal wala yéen a ko araamal xul nee leen wax leen laaj leen ne leen yow Muhammad laaj leen ne leen az-zakarayni ndax ñaari góor ya xarama la araamal amil unsayni wala ñaari jigéen ya suñ demee ca xar ak béy ndax xar mu góor ma ak béy wu góor wala yàlla araamal wala xar mu jigéen ma ak béy wu jigéen wala araamal az-zakarayni xarama amil unsayni amashtamalat alayhi arhamul unsayni wala boog lam araamal mooy la ñu ëmb ci seen biir ñoom ñaari jigéen ya amashtamalat wala la nga xam ne làmboona alayhi ci moom arhamul unsayni ruxumu ñaari jigéen ya arham da ko jam waaye mooy ruxum mooy fi xar mi ëmb doomam wala fi béy wi ëmb doomam ndax ñaari jigéen yi la yàlla araamal wala ñaari góor yi wala ñaari jigéen yi la ñu ëmb ci seen biir amashtamalat alayhi arhamul unsayni nabbi'uni bi ilmin nabbi'uni xibaar leen ma bi ilmin tam tege ci xam in kuntum dem nekk ngeen saadiqiin daway dëggal bu fekkee li ngeen wax dëgg la daal wax leen ma lu leer buñ demee ci xar ak béy ndax ñaari góor ya muy xar mu góor ak béy wu góor la yàlla araamal wala béy wu jigéen ak xar mu jigéen wala ñoom ñaari xar mu jigéen ma ak béy wu jigéen la ñu ëmb ci seen biir wax leen ma tam tege ci dëgg na tege ci xam-xam nabbi'uni bi ilmin in kuntum saadiqiin daal di ñëw ci yeneen ñaari ji des mu ne wa minal ibili bu fekkee ci giléem la it isnayni ñaar la wa minal baqari bu dee ci nag it isnayni ñaar la ndax giléem am na góor ak jigéen nag am na góor ak jigéen léegi nag xul nee leen az-zakarayni ndax ñaari góor ya muy xar muy giléem gu góor ga ak nag wu góor wa xarama la araamal amil unsayni wala ñaari jigéen ya muy giléem gu jigéen gi wala nag wu jigéen wa amashtamalat alayhi arhamul unsayni wala lam araamal kay mooy la nga xam ne ëmb na ko moom nag wu jigéen wi ak giléem gu jigéen yi moo tax ma ne amashtamalat wala la nga xam ne làmboona alayhi ci moom arhamul unsayni ruxumu ñaari jigéen ya te yëpp dara amu ci am wala boog kuntum yéen nekkoon ngeen shuhada di way seede loolu ndax ba yàlla yi araamal ak daganal da ngeen ko teewe woon kon is ba nga xam ne wasaakum mi ngi leen di dénk is ba nga xam ne wasaakumullah ba yàlla yi dénkaane bi xaasaa ci lii da ngeen ko teewe woon ba am lu leen leer ci ne lii la yàlla wax waxut lii déedéet fa man ana kan azlamu moo gën a mën a tooñ mi man iftara ala allah ci kiy sosal yàlla ana kan moo gën a mën a tooñ ci kiy sosal yàlla kaziban aw fen li yuddi la ngir mu sànk rek annaasa nit ñi bi xeyri ilmin ci lu la xam ngir bëgg a réeral nit ñi rek inna allaha wir na ne yàlla de laa yahdi du gindi alxawma nit ñi alzaalimina ñi de way tooñ musrikiin yi bokkaale yàlla day ak réer ba noppi di réeral rek jaam ñi ñooñu day sun borom du leen gindi waaw toll nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi waaye insha allahu taala danañ ci